macha allah. kenn dootu. présenté. moo loolu sàppale rek dañuy sàppale xam nga sama xarit bi. waaw mais te tamit. macha allah ñu gënoon ko xam si li nga xam ne mooy kii danse bi fecc mi dama daan fecc et tamit wax dëgg yàlla dama doon fecc nag. mais dada. non man Jami Gueye laa tuddoon ba may fecc dada dikkoon la woon. mais man loolu dada waa dada bi la mu ñëpp xameen. waaw moo nekk sama premier surnom artiste. léegi nag loolu laa bëgg loolu laa wax. ah kon dada waaw. waaw mais kii dada tamit mais boo dee reer leetaan man nan lay waxee. yéen baal ma yéen moo xul yéen ñu ngi invité ñëpp da nga xuloo rek xaaral sama jëkkër rek may woo alors too demee doon foo taxaw génn naa ci entrée bi de waaw ok baax na waaw. ok loolu mooy amoo sama temps moo tax nga jël sa téléphone si sama émission. kaay sa pleine émission ah sama jëkkër ba ma waa Moreau di woowee sax boo joxoon accord xam nga du ma ñëw dana waxante dëgg moom laa lekk ñeenta transam non li ma wax dëgg la woon dëgg. non dëgg sama jëkkër la waxal waa. waxal waa. waaw mais macha allah tey daa Jami Gueye tey ñu gën a xam li nga xam mooy danse bi te ñu ñëw gis ko te li nga xam mooy mu commencé mu dugg si série. waaw loolu c'est normal théâtre li ma si dugal xëy na ñëpp danse la njëkk a découvrir si man mais sunu borom moom mooy dogal. te xëy na yàlla lii la dogaloon aussi ñu koy sante yàlla suñu borom waaw mu ngi noonu ñëw naa daal bokk si monde théâtral bi. mais tey jëmante ñu yàlla xamante benn style bi Jami saf laal. lamiñ safuma lamiñ xëy na loolu lenn si luñ jot a découvrir ci man la. mais man je me dis tout le temps kat producteur ma toogal aussi dama la koy wax am na leneen luy nelaw ci man que lu dul loolu xëy na nag loolu moom la doomu aadama yi njëkk a découvrir ci man moo tax moom la ñu gën a bàyyi xel bi mais doy na waar daal li fi nekk ëpp. mais en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. ma lay kontaanee yow it laa bëggee ngay nekk une brave dame di jigéen ju am jom vraiment di nit ku gëm boppam te doomu aadama da nga war a gëm sa bopp. gëm sa bopp sax kenn du ko def mais nit da ngay xam sa bopp gëm yàlla rek lañ koy def mais nit day wóolu boppam sopp boppam te loolu dafa nekk ci yow ma lay gën a wax continuer ci lancé bi nga nekk koo fi gënul gënu la jigéen nga am nga jom heure bi nii tey jii nii sa yenn morom jigéen yu bari sunu morom jigéen yu bari ñu ngi sa leneen mais yaa ngi sa liggéey ànd ak sa équipe di liggéey te balaa déwén nag yàlla na la gis fi sori waaw mu nga nekk ci site yi gën a mag ci Sénégal fii wala nga bokk ci télé yi gën a mag Sénégal yàlla am na ko mun na ko télé yàlla lépp lu mu am rek pour jaamam mi la yàlla na ko suñu borom defal bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam li naan ay diw dafa dër li wax laa sa dër bi nii ñu lay waxal bu mu la dara man maa la gën a dër foofu su ma meree du ma wax mu ma laay doon moo du ma reeku dër dinaa reetaanantu ni nag mais au fond du nekk lu ma koy yéene boo dërul woon duñ la bàyyi xel ndax site yi daa bari sa dër bi yee tax ñu bàyyi la xel loo ko mun a xolal gën a ñambaas sax xam nga wuli dërul woon moo la tane waaye gis nga ko dër ko taal mu ngi noonu. en tout cas jaajëf ko. ñoo ko bokk yow. kontaan naa. tu es ma sœur. yal na yaa defal jàmm fi jaay. merci beaucoup.